asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi fas yéene ci turu comité de pilotage bi taxawu bésub xaside yi muy bésub alxames ñaar fukki fan ak ñeent ci weeru zul hijja muy tabaski wi doon itam fukki fan ak ñett ci weeru juillet 2023 ñu fas yéene nag ci turu comité bi jottali loo xamante ne ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha la mu wax ne itam ndigal lu ko ñor la lool mu bëgg taalibe yëpp dégg ko te jàpp ko mooy bés bii ñaari pas-pas la ci am pas-pas bi ci njëkk mooy sant Seexul Xaddim pas-pasu ñaareel bi mooy fas yéene laxasaayuwaat soobu liggéeyal Serigne Touba da koy yeesal mu baax loolu kon ñu tëjee ko fàttali loo xam ne saa su ne Cheikh Mouhamadou Mountakha daf koy wax nee na lu mat a faggu Serigne Touba faggu na ko te jubóo na ceeg boromam lu mat a ñaan Serigne Touba ñaan na ko te boromam nangul na ko kon defe naa yaar yi mu wax rek moo fi des mooy nañu sant Serigne Touba te fas yéene laxasaayuwaat suñu dund gépp ñu sóobu ci liggéeyal Serigne Touba kon yàlla nañ ko fekkee ak jàmm te ànd ko ak jàmm te nag ñun suñu bopp ñu xam ne li ñu ci suñu borom di fay mooy yàggug Cheikh Mouhamadou Mountakha ak wéram li ci des lépp fàggu na ko ba noppi inna la